original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Nar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaar leen aljanna ñu tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féeti ginnaaw yàlla neen suñu borom génnee bañ dellu soir suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne nee na leen fa actualité lamb ne dinañ fa dugg waxtaanee ko waaye tey ñu dalal kenn koo xamante ni yaakaar naan kenn dootu ko présenté mooy kan 5 tonnes dof bi borom géejawaay moom lañ dalal tey fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ndax ku ne xam na ni saison bi tëj na dinañ ci waxtaan ak moom saison bi it mi ngi waaj a ibbiwaat dinañ ci waxtaan ak moom am na combat yu taxaw yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom ak actualité làmb ndax làmb ku ne xam na ni coow li bari na lool donte saison bi tëj na waaye coow li bari na waaye ñu fekk ko fi ñu ko daan fekk fii ci njaareem place ki nga xamante ni mooy Gueye Pro Business en face stade njaareem ñuy jaay lépp nag télé boo bëgg am na fi téléphone portable boo bëgg am na fi lépp luy matériel rek boo ñëwee di nga ko fi fekk waaye boo ñëwee di nga fi fekk nga xamante ni mooy Mor Ndiaye mu toppatoo la lépp loo bëgg rek dina ci taxaw ba li nga bëgg nga am ko duñ def nag lu jox 5 tonnes mu nuyoo ñu dugg moom ci waxtaan bi 5 nuyu naa la ziar la. waaw maa lay fay Nar Fall di wax ginnaaw bi sant yàlla juddu si yonente bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di wax 5 tonnes benn ndaw la ba judd 1997 6e mois 3e jour hôpital Ndamatou 23 730 ceci faire de présenter woo loolu bëggee dof yëpp bëggee àdduna di bëggee géej waaye di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes di sant sama premier sponsor mooy Gueye Pro Business xam nga sama jigéen nekk fi Binta xam nga mu nekk enfa Issane Ndiarème di jaay lépp lu nekk wàllu électronique beneen bi mu ngi nekk cité Aliou Sow mooy fa ci cité Aliou Sow rek boo taxawee pharmacie golf mbedd bi jëm cité Aliou Sow boo laajte Gueye Pro Business dañ la koy wan moo taxaloo Viva Zalou di jaay xam nga lépp lu nekk ci mobile ay salon ay photo yi lépp ñoom ñaar ñoo taxaloo numéro Gueye Pro Business 77 527 25 39 bi nekk marché Ndiarème Mor moo fi nekk waaw Mor Ndiaye boo wootee di nga ko jot 527 25 39 ans waaw xale bu yaru xale bu nekk jàmbaar waaw Gueye Pro Business daal boo bëggee dëgg-dëgg ay matériel qualité la ñuy jaay téléphone iPhone lépp télé waaw loo bëgg ci wàllu électronique rek boo ñëwee ñu jaay la ko waaw di sant ñëpp macha allah am na solo 5 tey ay verre yu weex nga maye de te noir fumé nga daan maye non mais sant yàlla adduna moom xam nga c'est la vie comme ça quoi. boobu gën naa yokk gën naa kawe. non sant naa daal sa affaire moom xam nga ñu ngi ci leneen mais daal ñu ngi sant bu baax a baax xam nga di sant adduna di sant géejawaay di sant képp kuy béggee 5 tonnes daal di wax daal maa ngi ci aaya ba rek ko fi samay risque ma toxa doona googa ca laa ne waaw macha allah am na solo nga jóge ci màggal ku ne xam ne màggal ak li nga xamante ni mooy wàccaay bi nga nekk doomi Touba tey màggal gi yaakaar naa ni ku ñëw kër 5 tonnes keroog bég nga waaw màggal xam nga ñun mooy suñ fierté ndax ñun fa lañ dëkk te drapeau bi la ñu porté xam nga te et puis xam nga ñu dëkk si biir dëkk bi suñ kër ak jumaa ja xam nga même pas 100 mètres kon tamit xam nga dañ ciy sant am na ci mbégte bu baax a baax tey dama am lu sedd sama xol ndax dama fàttaliku màggal ñaari màggal ci ginnaaw dama ñëw boo fekk dëkk bi dëgër na lool mooy waaj màggal gi ma jógee fi am ko moo war a jox xaalis 100 000 francs pour ma màggal ji mu fausé ma bi ma fausé ma jógee fi dañ maa may 2000 ma dem ci orel bi nekk S2 ba mu yóbbaale ma Touba bi ma demee Touba damaa ñëw nelaw yeew rek tout droit que Sëñ Abdou Karim laa dem ma ñëw ne Sëñ Abdou Karim mu ne ma ne ko Sëñ Touba dama ko mere de barke alxuraan li ma la wax ni ke moom Mbàkke mu ne ko seede Sëñ Abdou Karim ci moom ma ne ko Mbàkke ma ne ko sëriñ bi Touba laa dëkk mais dama ko mere de mu ne ma waaye yow noo dëkk Touba di mere Sëñ Touba ma ne ko dama kaa mere ma ne ko mere ko mënut a passé ma ne ko Touba di màggal nit dig ma xaalis joxuma ko ma ñëw ñu may passe ko Sëñ Touba dama kaa mere affaire muy reetaan après waaw wallaahi mu ñaanal ma léegi bi ma ñëwee ma tëdd ba lendemain bi am benn waaye suñu benn gan dama ko fàtte mu papa tukki na léegi sax mu ñëw ne ma 5 tonnes ne ma instant comme que dal bi dafa kii ak yooyu dama indi woon xaalis te sama saag wóor na ma la ko bëgg a dénk ma ne ko lu mën a nekk la kay lu mën a ne saa yi dénk ma 300 000 barke alxuraanu kariim waaw ma woo aafe li jën ci ay màggal gi xam ma di jën ci ay affaire yu bëree xam ma ci 300 000 yi ma dénk far yàlla bi màggal gi cete ma bëgg a ñibbi ma yàq dafa lay xaalis bi mu ne ma 5 kon dama koy téel comme su ma àggee après nga dugalal ma koy wéef ma ne ko lu mën a ne loolu tamit lu mën a ne la boobu lekk nga ko xalaat kii buy ñibbi nan laay def ak moom wallaahi ma ne ko loolu lu mën a ne la voilà xam nga Sëriñ Tuubaa daal keneen leneen la quoi moom xam nga mais nag boo ko da nga koy gëm xam nga nit loo dugg te gëmoo ko pour nga am ci réussite total day jafe mais daal Sëñ Tuubaa moom boo defee ci moom ren 50 déwén jàppal ne di nga am 1000
macha allah waaw vraiment màggal gi neex na xam nga vraiment mbokk taalibe yëpp ñëw nañ xam nga di ñaan yàlla na yokkute képp ku fa dëgg képp ku fa dëkk déwén yàlla na suñu borom yokk nga am dalwaay bu baax am lépp xam nga xéwal gi yokku kër yi yokku xam nga teraanga yokku dara suy nawet macha allah am na solo ñu nuyu ñi nga xamante ni ñoom lan fekki Touba yëpp ndax keroog màggal gi dem nañ fu ci mel ni kër Serigne Samba Ndour ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar mu dalal ñu tatagal ñu nee naa la kooku dalay ñaanal di la ñaagal kenn du moom Serigne Samba Ndour ñu koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam nee naa la keroog bu ñu fa demee fekk nañ fa artistes yu bari macha allah mbër yu bari ñëw dalal ko moom Serigne Samba Ndour waaye sëñ Fallou Seck moom it ñu koy nuyu bu baax a baax moom it kenn du moom borom tab Serigne Touba Xayra mais ñu ngi waajalaat li nga xamante ni mooy gàmm gi Dakar la wala Touba ba tey. waaw non man duma gàmmoon Dakar duma Touba tamit dëgg la dañuy gàmm dañuy def lépp mais dama am ay mbokk am ay xarit am ay fans am jàmm gàmm gi moom incha allah maa ngi Thiès maa ngi Tivaouane maa ngi Thiénaba waaw. burdu gi commencé na dem. burdu gi waaw loolu moom lu loo xamante ni da xam nga ñun ñëpp dañ cee war a dem comprendre ndax burdu moom xam nga képp ku nekkul taalibe Seex ak ñëpp ndax yoon xam nga guddig mawlid la waaw ñëpp a fa war a dem daal ñu ngi koy bokk gars yi di ko teewlu bu baax a baax incha allah te danañ dem te dañuy teew te bu neex yàlla suñu borom tamit xam nga ndax guddi xam nga gàmmu dafa am lu am importance bi nekk dañ ne la lépp lu ci def Seydina Mohamed moo la koy fay waaw kon du question Sëñ Babacar Si du question Sëñ Touba waaw dëgg la gàmmu moom xam nga Sëñ Babacar waaw ngën gi mbindeef moo ko moom mais Tiwaawan moom vraiment ñoom sellal nañ ko bu baax a baax xam nga def ki seen da ngay gis ni ñu koy joxe worma ji jox ko kii gi moo tax àndandoo seeg ñoom am ci tiyaaba ji da ci am solo quoi vraiment da ci am solo bu baax a baax te it ñu leen fonk laa ñu leen nawlaa daal waaw ñu leen nawlaa bu baax a baax surtout Serigne Moustapha Sy borom mu saf si diina dama ko isomé bu baax daal bëgg ko waaw macha allah am na solo 5 tonnes dof bi mais dofam gi àggul ci li nga xamante ni mooy këru diine lu mu la ci wax jàppal ndax xale la boo xamante ni nee naa leen dof long gi alxuraan moo ne ci dënn bi ñu koy bëgg moo tax parrain saa ñu koy jege mu ñuy jox ci aay yi ñu koy jëfe loolu mënuloon ñàkk la ñu dugg ceeg moom 5 làmb ji tëj na saison bii nga xamante ni génn nañ ci nan la ko 5 gisee waaw ni ma ko gisee mooy làmb tëj na dëgg la saison bi ñu génn am na ñoo xamante ni xëy na teg na si ñoom ay pas mais am na ñoo xam ne tegul si ñoom ay pas ñoom tegul si pas mooy làmb dañ koo canaliser wut làmb xaw na yàqu ba nga xam ne mbëru ndaw yi sax gisatuñ ci seen bopp dañ ciy dem un plaisir mais dara ndax da nga xool mbëru ndaw yi ñi nga xam ne tey exemple ñi ñu coow ci biir làmb koo ci dem këram amul pantre bu mu tabax këram ngir ñàkk jàppale gi ak ñàkk làmb fi ñu ko favoriser ndax mënoo mbër nga fay ko 800000 mu jaay la bologu 4 millions loolu tamit xam nga àq magul loolu noonu kon nañuy jàppale mbëri ndaw yi ndax ñoom ñooy mobiliser ñoo indi mbooloo ñooy def lépp da ngay fay fii mbër ay millions da ngay mujj wut ay mbëru ndaw yoo xam yu am mbooloo pour ñu boot combat bi waaw kon loolu mais dama gis 5 tonnes à chaque fois day kaasal mbër yu ndaw yi waaw dama ko dund xam nga dama ko dund nee naa la man fay nañ ma 200000 ñu jëndal ma bolok 1 million 200 kon xam nga ne kon gagné na de 1 million ma jëndaat ci ay bolok comprendre nga moo tax man damay gis mbër yu ndaw yi damay gis bu ñu préparé combat dañuy sonn ba nga xam ne booy contact ñoom seen écrit sax bu ñu yëkkatee seen foqataan doon nangoo jàll ngir ñàkk jàppale gën jàpp xam nga xeeñ xunu comprendre léegi moo tax ma bëgg ñu favoriser mbër yu ndaw yi jàppale leen xam ne ay champion lañ xam ne ay boy yu am mbooloo lañ dafa demee côté lamb boo dee xool ñi si lekk isaan motul catégorie yi parce que ngay gis mbër mu def année balance gis mbër moo xamante ni bëri na ci kawam 2 fois wala 3 fois loolu tam war nañ ci da gis mbëri ndaw yoo xam ne saison mën nañ ci bëri 3 combats mais wallahi la xam koo ci àbb 25000 de local ndax li problème duñu leen fay ni ñeen war a faye ndax da ngay jël combat booy dañu bëgg bëri mbër bi si gën a seer nga fay ko 800000 avance ko 400 mu génn ci lam ci war a génne lépp avant avance bi ñëw day génne assurance bi CNG bi ICRIM xam nga loolu tamit dañ ko mat a bàyyi xel te dama ko wax 800000 sax mais gars yu bëri fayeekuñ loolu ci làmb waaw mais daal bu ma sañoon làmb bu saison bi di ñëw mbëri ndaw yi nañ ci gis seen bopp bu baax a baax CNG tamit gën a liggéey bu baax xam ne isant yi moom zéro liggéeyul dara CNG liggéeyul dara macha allah am na solo mais tey su ma la doon laaj 5 tonnes comme saison bi nga xamante ni génn nañ ci ban combat moo ko ci gën a marqué mu seetaan ko xam ne man mii tey seetaan naa làmb mbër yi bëri nañ am Jóob Coxal Njaay ban combat Alboury Sakho Baldé waaw ndax waaw li tax ma séddee ko mooy Sakho foofu dafay wane jàmbaar quoi man moom Sakho sax mooy loolu quoi xam man ak moom waaye daal comprendre nga mais gis naa mu wane si njàmbaar wane ci bëre daan ci bëre quoi joxe ba jeex te boo dee xool Alboury ndaanaan la te tey it xam nga dëgg la gars yi ñu jàpp ne comédien mais du comédien daanaan mbër kaamil la walaay la nga sim day jox entre waaw te moo nekkoon favori bi xam nga waaw Sakho ñëw éteindre loolu xam nga daan ko si à ma manière moo tax combat boobu dama si moom ma gën a nekk ci saison bi quoi macha allah ban mbër lan daan mu bett la mu nekk defet boo xamante ni bu la bett la nga ne kii yaakaaru mu noon ni tey dinañ ko daan guy gi
avant combat xam naa day daanu mais dafa wutoon a daanu. avant combat bi. xam naa day daanu mais wutoon a daanu ndax moom dafa toll ci lamb foo xamante ni moom may sax ak fi géej waay toll. moom wutoon a génne ak defet ci saison boobu noonu mais suñ borom lu mu ko dogalee kenn mu ki dara bi mu demee ci sama paa bi mu ne ko combat bi aj ko dana ko mënu ma ko aj ndax vraiment aw may jàppale expliqué daal. da nga xam ne tey nga xam ne booba tawatan ki yaram ak yeneen mais combat boobu la am déception mais à part ça amatuma beneen déception. yóbbu nga ko ci Mara mu ne ko annulé lamb. mu wax ko waaw. guy gi bañ. waaw jël risque dem bëre. mais feebar na te mu ngi préparé combat nekk si digg ko amul jàppale xaalisam jeex na bu ko ajaate day gën a sonn waaw loolu la quoi da nga ko koy nangul quoi. defet boobu bett na la ci moom. trop. mais képp kuy dund lamb wala ngay amateur guy gi Ada Fass daan ko pour man war la bett ndax guy gi biñ gis keroog. waaw foofu laa waxee moo tax moom bette ma ndax guy gi wutoon a daanu daal wutoon a daanu ndax combat fa mu tolloon ak coow li te xam nga dafa am combat yoo xam ne waroo ko ñàkk daal moo tax moom bette ma mu metti ma dëgg la Ada Fass mën na ko daan sax c'est normal mais da ko wutoon a daan moom guy gi mu nekk guy gi Ada Fass wuru ko daan quoi. macha allah am na solo kon tey boo doon joxe meilleur lutteur de l'année koo ko jox. comme ku meilleur lutteur comme. waaw ku gën a toj ci saison bii ñu génn ci mag ñi VIP yi. non bu dee ci mbëri ndaw wala mbëri mag yi. mbëri mag yi VIP yi. ci VIP yi Modou Lo. waaw pourquoi Modou Lo. pourquoi Modou Lo mooy li mu def kenn defu ko ñoom ñii ñëpp kenn defu ko ci ndax dafa ñëw daan Ama Baldé teg ci Boy Niang même saison. ba pare ñëw jël si tam may ko sens. kon boo ko jox moom nga ko war a jox quoi. waaw macha allah meilleur espoir. meilleur espoir mooy ci booy. mu Diop 2 laa koy jox. Diop 2 waaw. donc nga cité ci Diop 2. mooy da nga gis day indi mbooloo da nga gis day indi day taaral làmb. troisième fois day dikk bëri ci fulla joom ak fulla ci saison bi ñu génne wan na ci lu leer naa ñu daan caatu ngéwël ñëw daan Siteu bu Ngor. en ma manière moo tax man moom laa koy jox quoi. macha allah am na solo meilleur promoteur. meilleur promoteur su ma koy jox Alburax laa koy jox. Alburax waaw. pourquoi Alburax. waaw mais xëy combat yi ñu monté ren. kenn monté wu ko te événement yi ñu fi tëgg gisaguma événement yu mel noonu yu neexee noonu amagul. waaw. ban combat moo gën a neex ci saison bi nga xamante ni Alburax yi ñu taxawal ban combat moo la ci gën a neex. yi romb. waaw yi Alburax tëgg wax ma yeneen promoteur yi. waaw yi jàll nii quoi. combat bi ma si gën a neex si jàll mooy kii Eumeu Sène Sa Thiès moom ci gënoon a neex. Eumeu Sène Sa Thiès. waaw. moo la ci gënoon neex. parce que da nga la moo taxoon combat boobu neexoon na. mooy Sa Thiès dafa jëloon Eumeu Sène te xamul Eumeu Sène. te Eumeu Sène man damaa xam bu baax fi muy ñaanloo. dama ko xam sama góor gi da koy ñaanal dama ko xam bu baax a baax. moom Eumeu Sène barke alxuraan. da koo gëm te da koy ñaanal. ne dane Eumeu Sène bàyyi làmb ma defal lu gën làmb loolu la ko Eumeu Sène du ma bàyyi ma fen wala la njang. sa góor ga ca fay wallaahi nga sama góor gi sa roq bi dama ne Eumeu Sène la njang du ma ba ma fen. dan war a doon na nga wax fi góor gi ne. non doo ko dama ciy fay. bu rek ngay def. dama ci fayoo xaalis wax tàll boo bëggee ay problème këyit gis nga muudu muudi temps yi dama leen dimbali de. ak Serigne Touba muudu muudi am problème ak këyit ay gars yi am problème këyit gars yi ni ay ko te am doom ay yooyu paa boobu moom vraiment jàmbaar la xam nga góor gi ci roq bi barke alxuraan jàmbaar dëgg. mais comme que nangu woo wax fi mu ne saa bu ñu waxee nga nuñ góor gi ci roq bi ku bëgg a jot ci góor gi ci roq bi ni muy def. may woo bu ma woowee ma yóbbu ko fa sama numéro 76 635 10 78 man nag damay fayeeku man sama rakk papa sax maa fay xaalis damay business damay liggéey man moom. góor gi du fayeeku. non góor gi moom du fayeeku man maay fayeeku góor gi fayeekul kenn mais daal soxla soo fa yóbbu moom incha allahu rabbi day faju moom bu neexee yàlla suñu borom. waaw mais gis nga Eumeu Sène góor googu noonu dama ne barke alxuraan dañ ne Eumeu Sène bàyyi làmb ma defal lu gën làmb. Eumeu Sène damay wax dama ci ñemale tuuti sax jërul sax man lu may wax day am argument quoi. Eumeu Sène bi mu nekkee ci ay tolof diggu tolofam te mooy yu tegle defetam yu bari ya ca la ko yaayam moo doon lay kër góor gi mooy maire yi di lay kër góor gi noonu suuf moo ko doon lay li may wax ni am na seede quoi moo ko doon lay bi mu koy lay ci la yaay Eumeu Sène ne góor gi dama am sama doom bu bëgg bëri mais làmmam dafa naqari léegi góor gi na ko indi ko fa ba mu fa ñëwee jour da fekk góor gi dem Canada am ku mu fa fekk am lu kooku lu woo góor gi am lu mu ko binduloo ne ko jox ko ca la Eumeu Sène ñëwee daan Balla Gaye mu jëlloo ko Lac de Guiers mu daan Lac de Guiers ca la ñëwee mu am jamono ju fa ñëwee mu ñaanal ko ca la génn tas ak yaay jàmme ca la ne ko bàyyi làmb ma defal lu gën làmb waaw mais daal Eumeu Sène li may wax ne xam na ko la njang mën na ma seede loolu xam nga day luy wax dafa war a am ay seede loolu dañu am importance quoi mais waaw Eumeu Sène daal moom comme xam naa ne borom baatin dëgg la am moom am na solo mais en tant que doomu Géejawaay nga am lu mel noonu nga gis Eumeu Sène macha allah làmbam ni mu demee kenn dootul lam-laamee ndaanaanam ci làmb tey nga dëkk Géejawaay nekk doomu Géejawaay ay mbëru Géejawaay ne fi pourquoi pas 5 tonnes yëkkati ay mbëru Géejawaay tam yóbbu leen ci góor gi ci ruq bi. mbëru Géejawaay ban laa fa yóbbu. bëri nañu fi ne Balla Gaye a ngi fi Sa Thiès a ngi fi Lac de Guiers 2 a ngi fi Gouye Gui a ngi fi ak xale yi. est-ce que ñooñu nga lim ko à part Gouye Gui seq naa ko fekk kenn sequma ko fekk kenn.
waaw oui nawloo wuñ ma kay te daf ñu jàppe benn dof Sa Thiès bi ñu ma waxee loolu ci Eumeu Sène dama ko woo téléphone ba sonn jotuma ko ma xëy na bi ma ci après bi ma koy wax boobu maa ngi makan ñu ngi toog mu ne man sama téléphone dama koy sànni expliqué ma mu ne man xamoon naa ne daj ma jekku barke alxuraan Eumeu Sène da ko defoon loo xamante ni ci point du lépp lañ mën a wax daal xam nga mais dama ne la ba ma ko wooyee jour bi ma ko yëgee woo naa ko téléphone ba sonn jotuma ko woo ko ba sonn jotuma ko moo woo xaritam Alim Badara moo wax dem xëy na gars yi dañ ma considéré wul quoi comprendre mais daal dama ne la man ku ma ko seexal seex naa ko yow ku ma ko seexal seexu ma ko yow. mais est-ce que jotul tam 5 tonnes woote la paix ci géejawaay digganteem ak magi mbërëm yi jàmm gi nga xamante ni seeq na ko Gouye Gui seeq koog Sa Thiès seeq koog Lac de Guiers mu am ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy magam di Balla Gaye 2 loolu géejawaay ñu bëree nga koy sàkku est-ce que 5 tonnes tam parewul pour mu def la. non man awuma kenn problème wax dëgg yàlla boo passé awuma kenn problème man damay wax li ma war a wax quoi awuma kenn problème wax dëgg yàlla man ndax koy amal problème day fekk nga fréquenté ko wala ngeen di déggante di partager quoi mais comme à part ça mënoo cee wax leneen quoi amuñu benn awuma ak ñoom benn problème wax dëgg yàlla ndax fréquenté wu ma leen xam nga man awuma ak ñoom benn problème xaw ma fu ñu dëkk wala lancé man boo ma fayoon tey boo ma fayoon 1 million barki alxuraan mënu ma la yóbbu kër Balla Gaye barki Serigne Touba boo ma fayoon 1 million liquide barki alxuraan mënu ma la faa yóbbu këram gi golf wallaahi macha allah am na solo 5 tonnes nekk ndaw di dund ci làmb ñu gis làmb jamono ji coow li bari coowal làmb jamono ji nan la ko 5 di déggee ndax coow li ci ne nekkul coow loo xamante ni làmb soxla na ko ay nit nekk bitim réew di wax naka su dul noonu di ko teg ci deeri làmb tey ba nga déggee coow waaw mu ngi noonu rek xanaa di ko déggee comme ni nga ko déggee rek comme que maaga lañ jógee waaw mu ngi noonu daal waaye daal adduna moom xam nga kenn ko ne nga bàyyi xel sa bopp rek xam ne dëkk bi toj na gars yi moom léegi ku ci am sa preuve moom dina ko partagé waaw ku mën a ñëw ko bu baax gën a ñëw ko am fulla ci sa bopp daal nga dooli ko bu baax a baax a baax a baax ndax adduna toj na xam nga nekk nañ mujj jamono gars yi amatuñ yërmande ci seen moromu jullit waaw mu ngi noonu daal mais waa ji moom day nappe rek man moom gëwuma ko waaw mu ngi noonu de kay non abare xam naa si loolu yàlla baax na macha allah am na solo bërki démb Abdou Aziz Alen Ndiaye ñu koy nuyu au passage génn def sorti wax ci làmb wax ci diggante Modou Lo ak Balla Gaye 2 ne combat boobu bëggaat na ko mu mel ne Aziz am na fu mu teg tànkam wala am na lu wóor lu mu am ci combat boobu bëggaat combat Modou Lo Balla Gaye tey ba nga déggee waxi Aziz Ndiaye mu ne bëgg na ko bu ñu leen fayee ñoom 150 millions ñu jël Modou Lo même bu dee beneen promoteur. waaw d'accord loolu moom. xëy na moom produit am la yor xam nga bëgg na tey sawaay bëreeg jogay bëreeg Modou Lo xam nga mais jogay moom pour ma wax la ko mënul Modou Lo bu saa bu bëri waat ak Modou Lo da koy daan actuellement nii. te Balla Gaye daan ñaari yoon jogay Modou Lo mosu ñoo bëre Balla Gaye Modou Lo ñoo mos a bëre. dama ne la jogay Modou Lo boo ko tuggoon tey la Modou Lo daan jogay. non laa dama cee gisul mbër mu tudd jogay kuy jogay. da nga ma wax kay moom la réew mi toll. Balla Gaye Modou Lo laa la wax. waaw moom laa la wax man it ma ne buñ ko yàlla tëggoon jogay ak Modou Lo tey Modou Lo daan jogay dañoo jàpp ne ñoom xam naa fi ñu teg ne ñoom dañuy ñëw rek mooy loolu quoi mais adduna yàllaa ko moom quoi. taxawee Modou Lo daan. pour l'instant. waaw. foo ko teg ci gàllaaj wala ci lan wala da nga fas yéene jàppale Modou Lo yow. non damay jàppale ko ma ko seq ak Modou Lo ma seq ak moom. mais damay wax en tant que kuy commentaire rek à part ça mais amu ma ci problème mënuma kenn problème man damay wax li nga xam ne loolu laa gis quoi waaw. macha allah mu génn wax ci combat Tapha Tine Balla Gaye bi passé moom Aziz Ndiaye ba tey ne am na ay nit yu doon dem ci ay mara pour Tapha Tine daan Balla Gaye buñ fa ñëwee mara bi di filmer di ko wan moom ba pare sarax yi ñu daan génnee pour Tapha Tine ndeke mara bi da ko daan génnee pour Balla Gaye 2 tey en tant que bawol tey ba nga déggee wax yooyu nan nga ko dégg. waaw loolu moom bettu ma ndax lu ma xamoon la lu ma gisoon la ndax man bi ma sama paa bi waxee Tapha Tine day daanu woo naa jour boobu jéey woo ko ba sonn jotuma ko après ci la ma jéey rappelé mais tamit après mu ngi noonu daal xam nga jéey rappelé waat na ma mais déggante woon bërki dem rek ñu ma ci ñi ci waxtaan ma nag moom comprendre mais loolu moom lu am la ñoom Aziz Ndiaye am na ay journalistes yoo xam ne sax dañu doon wutali Balla Gaye ay sëriñ barke al wallaay lancim di ko wutal ay sëriñ am na sëriñ boo xamante nii xam nga bokk na si ki leen jàppale journalistes yi leen boole ak moom moo leen boole ak moom quoi comprendre te kooku Aziz Ndiaye ko fonk la gis naa mu toog plateau xam nga dama ne la làmb ji moom sa waay kuy bëreeg ñee moom boo bëggee ndax xaalis dañu yor ñoom dañuy gar rek waaw dañuy gar quoi te gars yi léegi amatuñ ngor quoi mais Tapha Tine moom moo la gën a xam ne moom dañ koo pesé dañ koo jaay xam nga rey ko moom dee loolu moom mu neexoon mu naqare loolu moo ci am waaw mais mu ne dafa am ay lobby yu nekk ci làmb ji ay promoteur yu nankaloo pour xeex ko moom Aziz Ndiaye te nee na pare na pour ñooñu luñ def pour yàq ko dina ko def pour defaru moom lobby promoteur tey xel yu bëri ñaaw ñu ne ñan ñoo pare pour xeex ak moom.
non xam nga saa waay fi mu toll nii moom marketing am lay dawal rek day teg ay stratégie rek pour communication mais fii mooy loolu ku fi nekk dañ laa jàppale moom sax am na ñu koy jàppale ñoo xam ne da ko waxul rek mais adduna amul joomaay kii nu président tudd Bassirou Diomaye Faye sax am na ñu nekk si ginnaawam fii jàmbaar joo gis am na ku nekk sa ginnaaw di la dooleel mu neex mu naqari fii ñëpp am lobby 5 tonnes sax dafa am lobby mooy man dama am ñu may ñaan am ay nit yoo xam ne may diglu seen ñu may conseil loolu la rek mais ñooñ nee na lobby dañoo jóg pour faqatal ko lépp lu mu dugg di sotti loolu la noonu la jàppee lobby waaw loolu am na mais nee na ay promoteur yu dëkk Géejawaay ak lu ne mais loolu waru ko bañ sax moom fi mu toll ak détails yi muy wax di communiquer di dal ci kaw nit ñi moom daa mën a bañ loolu man maa ngi nii damay dugg di def lu ma saf damaa bana bañ ko xëy yóbbu mag sëriñ liggéey mënu ma ko bañ man chaque jour ma ñu liggéey ma chaque jour ñoo xamee ne barke alxuraanu karim damay gis bu ñu may liggéey nii ma tekki sama bët mais man ku ma liggéey bu neexee yàlla suñu borom moom doo ko defati comprendre na mais loolu moom mënu ko bañ loolu moom mu neex ko mu naqari ko mënu ko bañ waaw voilà mais nelaw gi waa kër Tapha Tine nelaw tam ba loolu di leen dal waaw boo leew laa rek waaw naa gémmantu de non dama sonn mais dama ne exemple xam nga tey àdduna jogee avantage bi mu am ñoom dañ ko amut mooy jogee dafa am lépp xam nga xaalis mooy doxal réew mi léegi jogee fi mu toll ni bu ko neexee laa ki gën a sa Tapha Tine ñoom ñu yëkkati ay millions xëpp ko te coow du jib léegi loolooy problème te ngor moo amatul léegi Tapha Tine tey boo dee xool xam nga combat bi ni mu demee rek nga xam ne yaa quelque chose quoi du lépp lañ mën a wax quoi waaw da nga jàpp ne am na ñu ko jege ñu ko mais oui man xam naa ay journalistes yoo xam dañoo jël ñee yóbbu leen ci ay sëriñ man teg naa ci sama bët journalistes dañoo jëli Tapha Tine interview mais bu ne promoteur yi daan jàppale Tapha Tine xel yëpp day dem ci jéey muy doomu Géejawaay Abdou Aziz Ala Ndiaye di doom ji bu fekkee jiyee ko ji bu bay bu nekkee di contre Tapha Tine c'est kii Aziz Ndiaye c'est normal mu contre ko xam nga c'est normal mu contre ko ñoom ñooy liggéey sa waay man mii di waxee la ku ma tolloo génération tey exemple ngay fël may fël mën naa la bañ a contre loolu àdduna foofu la concurrence mënul ñàkk àdduna lu amul concurrence du neex bu ñu sonal fii concurrence par force la mais jiyee bu ko neexee concurrence ak ñe c'est normal jiyee dina xool petit comme jiyee dina jël petit di concurrence ak petit ndax moo raw petit mais buy concurrence day concurrence ak ñe c'est normal voilà mais est-ce que doole yem na tam waaw puñ ko doole de man li ma gis jéeg ko ma xaalis jéen ak yee mosuma lekk dërëmam mais li ma gis fii yàllaa fi nekk kenn barke Serigne Bamba ñoom ñooñu nga gis ñëpp kenn defu fi lu nit ñi teg mën si teg nit man teg bëtam ci Sénégal fii amut ñoom defuñu fi xam nga kan moo fi def dara Jili Mbay moo fa def dara Jili Mbay moo dem defar palais ñu suul ko ca palais ba sëñ Mbay soxla daa defar palais ñu suul ko ca palais ba mais ñoom ñi kan moo fi def dara defuñu fi dara même entreprise yi ñu yor sax bu ndewoon day fay loolu moo fi nekk amul fuñu fi dara loo xam ne ëllëg di nga mën ne lii nangam bu dee ñu ko kebee building bi si biir ville palais ñu ko kebe da nga koy dégg voilà jeex na macha allah am na sax mais yan relation nga am ak promoteur yi Géejawaay ku ci mel ni Aziz Ndiaye wala Dieye wala ñi nga xamante ne ñoo nekk Géejawaay non man moom ñëpp laa seexal jàmm si awma ak ñoom benn déggantuma ca kenn di xaabaabal awma kenn ko ma si doxal benn business da nga dégg man foofu laa nekk awma ak ñoom benn kii ku ci bëggoon sama combat yi da nga may fay alburax bi bëgg sama combat dama bëgg ma dafay 5 millions du ma bëri waaw voilà li gars yi di laaj 5 dafa bàyyi bëre wala bàyyi non bàyyi ma ko dama man li ñuy jox booy yi laa dul bëre laa la wax man du ma ko def du ma saraxe sama bopp dama dépassé loolu dama doon jël combat laa wax di sonn bay bëgg a dee duma di wër di wut ay lekk ay bool dafa deda daa ko defati ñàkk bàyyi doo bàyyi nga amal man làmb toroxal ma barke Sëriñ Bamba làmb daf maa toroxal làmb ay blessure kese laa ci am aw ma ji tous man dama soo ma daa dem fu ma man dama daa préparé combat di wër di ñaan ay 2000 ak 5000 dama daa dem ci biir may di kii poña la naan may ma téeméer bi ma bàyyee làmb gi léegi li ma fi réussir ci weer wi rek waaye doo ñu bàyyi macha allah am na solo mais ku bëggoon jamono ji li gars yi di waxtaane man maa la koy wax sa combat ak Ama Dia numéro 2 moom foo tollu gars yi nga koy waxtaane te keroog gis naa jëli naa ko mu wax ci bañu ko non man moom loolu mosuma ko dégg waa te nit du ma proposé loolu ndax xam nga tax nit du ma ko proposé ndax man nee naa la ku ma fayul 5 millions du mu bëri te booyee xam naa la fayoon 5 millions pour yàgg waaw dañ ko dul def ndax booyee xam naa 300 000 passé wuñ ko moo tax ma xam du am waaw macha allah am na solo tey boo amoon loo bëggoon a jàllale te jotuñu cee dugg ak yow message booy lancé lan lay doon waaw di sant ñëpp rek di sant gi waaw di sant ñëpp rek waay bëggee ñëpp waaw téléphone askan bi kat kii numéro kii allo waaw téléphone askan mooy lan allo maanaam jaam waaw koy waxal ni doomu woo appel WhatsApp wala góor gu ci ruq bi la xaama xool xaama dafa ba xam Bécaye kii de lii moom rek nga ko sañ waaw ñëw kii ma maa ngi taal consomme waaw yaa ngi dégg di sant ñëpp di sant géej waaye xam nga di sant képp koo xam ne yaa ngi bëggee 5 tonnes comprendre waaw kii daam mooy loolu daam fu ñu war a dem suba numéro góor gi la soxla daam fu ñu war a dem suba daal téléphone askan bi daal mu ngi noonu day sonné rek téléphone askan bi moom téléphone askan ba mu fi mujj melu nii de bu ndaw la woon waaw ndaw la woon non téléphone askan bi ndaw la gën a de
askan daal nag gay téléphone askan bi daal màgg naa waaw moo ngi noonu te numéro téléphone askan bi daal saa yi waaye nag sant naa yàlla xam di sant sama góor gi bu baax a baax a baax ndax it vraiment mën naa fa indi ay nit mu may gàntal wala mu may toroxal quoi vraiment taxama di sant ñëpp di sant képp koo xam ne ànd naa fa ak yow vraiment di leen sant bu baax di sant ñëpp képp ko bëgg problème kay daal saa yi wala ku te am doom wala ko ay mbiram dëgër na woo 76 635 10 18 ma lijjanti ko adduna yàllaa ko moom am na solo maa ci xam dara moom góor gi ci ruq bi ndax yaakaar naa ni bëri na ñu may woo laaj ma numéro 5 tonnes ma jox leen ko ñu jokkoo ak 5 tonnes mu yóbbu leen ca góor ga ñu woowaat ma ne ma yéex nañoo jot ci li nga xamante ni mooy góor gi ma koy béggaat bu baax a baax moom 5 tonnes di bégg képp koo xamante ni yaa ngi béggee Naar Fall di bégg baax Modou Mamour Ndiaye borom Italie ak soxnaam ma leen di bégg bu baax nee naa la semaine bi émission bu ma ci def rek moom moo ko moom Modou Mamour di nit ku baax nekk ca Italie mais bàyyiwuma benn yoon lépp loo xamante ni lu baax la ne foofu rek pour moom ci naar la jekk comprimé boo xamante ni day dindi fatiguement rek wala lépp loo xamante ni day dindi fatiguement pour moom ci naar la jekk 5 tonnes faaw ma boole la ak moom Modou Mamour Ndiaye waaw dañuy ñëw jël si ci comprimé naan comme ñëpp ay sasa yu baax la yor moo tax sa waay sànq mu ngi ñëw di kii rek am actif naa ma non nañ dër damay jël si ñëppay jël si dof yëppay ñëw bul ragal day jël si vitamine Modou Mamour béggawaat naa la daal yu rafet yi gis naa ko gis naa tee bi ma envoyé ak yëpp macha allah yëpp yegg si na ma lay béggawaat di ñaan suñu borom gën a yokk wërsëg yi jubale la ak sa soxna waaw saytaana bañ a am seen diggante di waajal nag le 10 novembre incha allah Assane Ndiaye Bawol production moo woote Moussa Ndoye Mbaye guy gi mu toftal ci ay combat espoir yu neex waaw novembre mooy weer wii ñu ne bi ci toppaat incha allah Moussa Ndoye Mbaye guy gi mu dugal ci Soura fils de Mbaye Gueye ku ne xam na ni loolu combat coow la Douglas 2 ak nga xamante ni mooy Sentel Junior loolu combat coow la mais combat bi mu taxawalaat démb nekk combat bu neex fils de Serigne Ndiaye ak balañ bu ndaw ku ne xam na bu jugee Géejawaay jóg di wax combat yooyu mu toftal ci nag yeneen combat yoo xamante ni mu ngi koy togg ci suuf nee na leen bis bu ñoree rek dinañ ko yàq yéen ñëpp ngeen jot ci di leen béggaat bu baax di béggee sama caméraman Bekaay di ko joxaat wàccuwaay bu baax a baax di waxaat gars yi képp ku bëgg lu baax rek fii ngay ñëw ci Géejawaay en face stade Ndiarème Gueye pro business di nga fi fekk xale bu yaru bu sawar incha allah mu toppatoo la Mor Ndiaye kenn du moom borom Suprime moo koy bégge bu baax a baax di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan jaajëf